maa ngi ñëw tey di waxtaan yéen ci benn secret bu am solo am doole am solo si wàllu kaaraange ndax dama leen faral di wax toujours ne leen kaaraange moo ëpp si lépp moo jiitu lépp ku ko amul amoo dara ndaxte àddina balaa nga naan naam da nga fay ne jafe-jafe yi ngeen di dund di dem fu ne ngeen dugg fa di wax ne da ngeen am ay jafe-jafe moo xam seen wàllu liggéey la moo xam seen wàllu sëy la moo xam seen wàllu tukki la moo xam seen wàllu dund la lu si gën a bëri ñàkk kaaraange da koy faral di waral am na ñoo xam ne làmmeñ jigu leen am na ñoo xam ne bët jigu leen am na ñoo xam ne pour ñu liggéey leen mu jàpp yomb na lool si ñoom am na ñoo xam ne yàqu la def leen di jomb kon loolu tant que mu ngi nekk si yow nga koy xam di ko ràññee waroo xaar ba mu dal la nga doog a jug dem faju ci déedéet aaral sa bopp ndaxte ñun ñi nga xam ne àddina biñ nekk nii ñu nekk ay ndaw sax nekk si dañuy gis suñ waajur yi suñ maam yi doon jëfandikoo ay mbir yoo xam ne moo leen doon téye kun nag boo demee dem ba toll si sa dund am na yoo xam ne du yaay moo la ko utal wala papa wala nijaay wala nangam yow yaay jug dem uti ko sa bopp lii nag mooy nekk benn mbir moo xam ne yombul nag pour ngeen gis ko ndax si mbonaat lañ koy liggéeyee ni nga ko gisee noonu maa ko liggéey nii teg ko moom laa jël teg ko noonu di leen koy présenté lii boo ko takkee bu soobee yàlla moo xam cat la moo xam bët la moo xam def la moo xam nit guddi la moo xam nit ku añaan la moo xam nit ku képp ku la liggéey mu këpp ci kawam loolu leer laa la wax soo moytu nit ki dana ñëw ba si yow sax jéggaloo la sukk jéggaloo la na la diw baal ma te doo xam sa yow la nga ko def moom kay mooy dem ba xam ne li ma def diw moo tax lii nii dal ma wallahi alazim moom la ñuy liggéeyee noonu gis ngeen ko mbonaat bu ndaw lañ jël liggéey ko ak juróom-ñaari reen lañ jël dugal ko si biir mbonaat bi fatt ko ak coton yooyu noonu ëw ko nga xam ne day am seetu si digg bi lii wallahi alazim képp ku góorgóorlu ba am ko ko soxla nag te itoo ko na ma woo ne ma man kat téere boobu laa soxla lu ndaw la rek da nga ko jël takku ko mun ngaa sol yére kenn du xam ne sax takk nga téere waaye daal yow si boppam di nga xam ne am nga loo àndal moo xam da ngay liggéey dee ko takk da ngay dugg si oto dee ko takk da ngay tukki dee ko takk da ngay nekk si bérébu liggéeyukaay dee ko takk foo mënti ne nay ànd ak yow même booy tëdd sax bu la mënta sori moo gën naan nekk sa côté wala bu mu sori waaw lii muy nekk si kër rek kaaraange la kon ñu ngi leen di ñaaxaat di leen a bàyyiloo xel ak fu ngeen ko mënti utee waxuñ ne lii kese moo nekk kaaraange waaye fu ngeen ko mënti utee daal ak fu ngeen ko mënti amee muy kaaraange gu wér am leen ko ndaxte mooy lépp boo ko amee da nga am jàmm loo dugg yàlla dañ si def tawfiix kenn du la mën a yàqal dara kenn du la mën a móolu kenn du la mën a catu kenn du la mën a gémmiñu kenn du la mën a def dara ba mu jàpp la bu neexul yàlla suñu borom incha allah kon lépp loo xam ne dama koy jëfandikoo damay ñëw di ko waxtaan ak yéen gis ngeen ko noonu dañ ko liggéey ba pare ñu ne balaa ñu si def dara danañ ko ñëw présenté leen ngeen gis ko képp koo xam ne itoo na ko te soxla ko numéro baa ngi noonu 76 605 63 19 ngeen wooñu wala ngeen envoyé ñu message ne man kat téere boobu laa itoo bu ko defee fépp foo ne si àddina bi mun leen la ko yóbbante te boo ko amee da nga xam ne am nga gàllaaj dëgg te lu wér laa leen wax képp koo xam ne soxla na ko te itoo ko rek incha allahu rabbi comme li ma leen faral di wax rek ñun ñëpp dañuy jaamu yàlla te itam bëgg nañ di dimbalante si xam-xam bi ñu yàlla di xamal ndax dañuy xëy rek mu jógee si benn nit ñëw si ñun dégg nga ni mu ñëwee si man ñi nga xam ne motu ñeenti fan maa ngi ñëw tey di ko séddoog yéen kon àddina lépp loo gis dañ ciy jéem a dimbalante suñu kéemtalaay kàttan yàlla nag mooy aar yàlla mooy sàmm ñu ngi ñaan nag si kàttanu yàlla aar ñu sàmm ñu waaye nag bu ñu yaafus nañ jóg suñu bopp nañ jóg si suñ njaboot nañ jóg si suñ sëy nañ jóg si suñ liggéey nañ jóg si suñ kër yi nañ jóg si lépp ba nga xam ne tey da nga ko ñàkk ba protéger ko ba kenn du si mën dara ndaxte kër boo ko tabaxee te collecté woo ko dafa fa buntu kër dafa fa buntu nekk mi ngi mel ni dafoo dara mais boo fi investir ay milliards jëlal ay bâtiment nga tabax fa ay milliards teg ko fa milliards yooyu boo ko fa tabaxee te amul buntu amul fenêtre amul dara loolu mi ngi mel ni yow dara amu fa kon loolu ngeen bàyyi ko xel nekk na mbir mu am solo moo xam ne si nii képp koo itteewoon na ko ak ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen mbir wala wàllu diggante wala xam ba xam seen tabian yi ànd na ndax seen bidéo ànd na mu ngeen ñu yónnee message incha allah rabbi bu ko defee ñu xoolee leen ko kon tey lii laal ñëw ne dinaa ko waxtaane yéen yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp si jaar ak ci baatin ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah